mais ku xool aussi njabootu Cheikh Sidi Aboubacar réccuwuloo daje boobu. xaw ma ndax dégg nga ma wala def. bu baax noonu la mag ñi daan def rapprochement yooyu ñu daan def pour di ko utal ay arkaan góor gi Babacar Diome Ndiakhère moomu daf ci jouer un rôle prépondérant un rôle important te waxuma sax réew mi mais génnal ci yenn coins yi gën a reculer daan na jóge fii di dem ba Casamance ci waa kër Chérif Younous ak feneen. moom góor gi Babacar Diop. wallaay te yooyu yëpp nag ci xam ni ci éclaireurs yu Cheikh Sidi Aboubacar yi ci la bokk te mu def ko nag. ba pare am ci moom aussi cette confiance. moo tax liggéey boobu tey ba léegi moo fi nekk di rogalaat ñu koy dunde rek di ko sagoo. yàlla na am téeméeri at. amiin incha allah macha allah. Cheikh Sidi Aboubacar nag yu mel noonu moo taxoon pour liggéeyam mën a tasaaroo pour aussi tamit liggéeyam mën a sampu il a fallu mu liggéeyee ko noonu jaar ko aussi ci ay arkaan comme ni ko Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu defee woon parce que Maodo booy seet bi mu préparé mag ñi ba pare def leen éclaté foofu danaa fa ñëw ci benn taxawaay tuuti xëy na bu génnee tamit ñi ko war a dégg buñ ko déggee dinañ ci jàngat lu bari parce que jamono moo toll foo xam ne il faut que ñu adapté waat boobu politique de décentralisation nga xam ne Cheikh Sidi El Hadji Malick defoon na ko est-ce que xam nga Wilane dinaa révéler tey ci sa émission lu doy waar Cheikh Sidi El Hadji Malick soo duggee ci archives yi nga gëstu li mu ijaazaal toll nañ ci 843 ijaasa déggoo de diplôme d'honneur am boobu Maodo daawu ko jox ku mu fonkul koo dégg ni Seydi El Hadji Malick jox na ko ijaaza rek am na fu mu ko teg te ñooñu boo leen dajalee mat nañ 843 xam nga na dégg nga ma bu baax ci biir 43 yooyu ci biir 843 yooyu 47 rek ñoo ci sant si 47 rek ñoo ci sant si. ñoo ci sant si dama bëgg nga déglu bu baax li may wax parce que c'est une révélation pour nit ñi buñ ko déggee ñu mën ci jàngat lu bare bari ma ni ci biir 843 yooyu 47 rek ñoo ci sant si. te 47 yi sant si ñi mu ci jur bariwul. déglul plus rapide que la musique. Tu risques de danser mal. boo bëggee fecc bëgg a jiitu sabar doo jégalu. boo bëggee fecc bëgg a jiitu fajar sabar yi. est-ce que fecc mi du neex. ci biir 47 yooyu. 7 rek ñoo ciy siiwu direct juróom-ñaar. kon kooku sant tënku ko woon. deret tënku ko woon askan tënku ko woon. xam nga lu ko ñoroon. tarixa Cheikh Ahmed Tijani Chérif bi nan lay def ba éclater ko à travers le Sénégal. nan lay def ba éclater ko à travers l'Afrique mais nan lay def aussi ba éclater ko à travers le monde entier. mu jël li ñuy wax décentralisation mu jaar foofu. voilà loolu laa bëggoon nit ñi bàyyi ci seen xel mais tey fi jamono toll Cheikh Sidi El Hadji Malick xoolal jamonoom ni mu éclater mag ñooñu nga xam ni boo duggee Afrique de l'Ouest Mali rek la ormal Mali. man de déggaguma ñu ni muqaddam sàngam Maodo ko yebal Mali déggaguma ko soo demee la Guinée da nga ko fa fekk boo demee Guinée Conakry da nga ko fa fekk soo demee Guinée Bissau da nga ko fa fekk ba Gabon boo demee Côte d'Ivoire Abidjan Centrafrique Congo Brazza ba Gabon da ngay fekk ay magi Cheikh Sidi El Hadji Malick yoo xam ni Maodo moo leen yebal waaye Mali daal moom daf ko tëb. non Mali njabootu Cheikh Omarul Fouti yu booba ña nga fa mu ormal leen xam nga ndax dégg nga fi may waxee. waaw c'est-à-dire mag ñi seen lépp nekkul woon ci ay calcul wala politique lu ci ne dañ ko daan teg ci teguwaayam lu ci ne aussi dañ ko daan teg ci lu rafet. ak xorma. ak xorma xam nga dégg nga ma. man j'ai parcouru le Mali. j'ai fait un voyage là-bas boo xamante ni. def naa Kaay def Nioro du Sahel def Bamako def Ségou def Mopti macha allah déggoo ma de waaye dégguma fenn fu ñu waxee ni mag sàngam Cheikh Sidi El Hadji Malick moo ko yebaloon fii amul wala ku ko xam aussi nag ñu ko baaxee ndax warmal rek Cheikh Omarul Fouti voilà ndax
bi man d'après ces enquêtes yi ma def. dañu ni wormaal njabootu Cheikh Omarul Fouti moo tax yabalu fa kenn. ñoom ñëpp dañoo romb Mali. Amadou Bouye Gueye ma nga Côte d'Ivoire. ah. nga dem nu mu tuddati Congo. Centre Afrique. góor gi ma joxu jong. kooku nga xam ne def na 8 mosquées ci Centre Afrique. Afrique de l'Ouest Afrique centrale. tabax na fa lu mat 8 mosquées. ah. nga jël ku mel ni góor gi nekkoon Gabon. muy Ndëri Mbay. waaw. ah. nga topp ko ci biir Afrique Sidi Hadji Malick yable. te loolu lépp pour tasaare liggéeyu Cheikh na Ahmed Tijani Chérif bi à travers l'Afrique. kon yal nañu yàlla fayal. amiin Maodo. Seydi Aboubacar nag bi mu ñëwee loolu moo tax mu tànnoon mag ñu mel ni ñooñu ma la citeel mel ni góor gi Babacar Diop Njaxeer ku mel ni Serigne Diop Diop ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen bari nañu quoi tant d'autres waaw. mel ne xaaj li nga ñu waxtaanal ci sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu am na solo lool yaatu na nekk na loo xam ne jataay benn jataay mënu ko tënk ay jataay sax mënu ko tënk ndax dañu waroon résumé 1922 bi mu jëlee xilaafa gi ba 2022 ak li fi jaar ci ay xolofaaw yëpp toogee jataayam waaye rek gis nañ ne turandoom moo ñëwaat 1922 la toog moom waaye itam 2022 xalifaam ñëwaat toog muy sëñ Babacar Mouhamadoul Mansour mu ñëw sumb li mu sumb lépp ñu yërëm ko ci liggéey bi fa tabaarakallaahu ak liggéey bi ni mu diisee lan ngay soññee taalibe yi jàppale ko ci liggéey bi waaye lan ngay indi ci taarix boobu nga xam ne fa tabaarakallaahu am na ci digganteem ak xalifa yi ko fi jiitu woon. dëgg la waaw xam nga avant tout quoi qu'on puisse dire sëñ Babacar Sy Mansour teg na jalon boo xamante ni ba addunay tukki kenn mënu ko fàtte maanaam dootul fay mooy egsi ci xilaafa rek ni sama jumaay maam ji kon dañ koy ñaanal yàlla wér ak wér la d'abord mais aussi tamit yàlla kattanal ko ba liggéey bi lépp mën a sotti ci kanamam mu mën a ko jiite julliti si adduna bi yëpp mu nekk sak ci hadratul malikiya d'abord mais nekk aussi sak ci umma islamique bi muy jumaa ji du dëgg donc dama koy wax ci centenaire bi ñu génn dama wax ni Maodo génn na àdduna il y a 100 ans mais de 1922 à 2022 foofu njàngale mi fa nekk gars yi war nañoo xool naka lañ koy dogate pour mu nekk bénéfice ci jeunesse bi maanaam les différents xalif yi fi jaar depuis 1922 ba tey ba ci kii fi nekk muy sëñ Babacar Mansour nga xamante ni teg na jalon bu rëy yàlla na ko yàlla amiin fa tabarakallahu kattanal dëgëral ko ba mu mën ko matal si jàmm ba jiite ko jullit yëpp tiitaroo ko dunde ko sago incha allah kon foofu ñu bàyyi xel ci loolu waaw bi ci des nag mooy dañuy dund jamono boo xamante ni jamono communication moo ko yor yow yaa ngi ciy bay sa wàll keneen mi ngi ciy bay wàllam keneen mi ngi ciy bay wàllam communication aussi ne veut pas dire propagande xam nga ndax dégg nga ma bu baax parce que communication dafa ànd ak jamono mais bu la neex nga koy jëfandikoo daal voilà si on parle de propagande c'est autre chose puisque déjà tariqa bii ñuy dund rek nanguwul loolu déjà daf ko seexlu du ma ni nanguwu ko quoi mais daf ko seexlu jërëjëf xam nga nag dégg nga ma xam nga yàpp si ndax dagan na waaye ku ko sim ci cere doo ko lekk dëgg la de xam nga nag dégg nga ma walaay dëgg voilà noonu la demee sëriñ bi daal macha allah est-ce que maanaam propagande aayul waaye tariqa bi daf ko seexlu waaw daf ko seexlu ndeysaan waaw daf ko seexlu ndeysaan waaw daf ko seexlu bu ko defee ñii nga xamante ni ñi ngi ci communication ñu bàyyi xel lool parce que am nañ ñun ñoo xamante ni war nañu mën a jëriñ ci communication dëgg la mooy lii ma wax rek déjà la fa nekk ci ay thèmes ñu war ko développer pour jeunesse bi jëriñoo ko dafa bari de 22 de 1922 li fi xew dafa bari sax foofu nag wax dëgg yàlla bilan ma nga fa bu yaatu boo xamante ni buñ ko dogatee war nañ ko sax mën a génne un mémorandum boo xamante ni waxuma la Sénégal mais Afrique rek mën nañ ci jariñ macha allah Seydou Wilane kon nag mel dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo waaw fa dénkaane li ngay dénkaane rafetlu li ngay rafetlu ba beneen yoon rek incha allah waaw xam nga tàggatoo bu dul tàggatoo la rek te damay wax ni loo xam ni loo ci am du doy yow loo ci am rek na la doy wallaahi waaw su ko defee
ñuy am jàmm yéen tamit ngeen di am jàmm incha allahu ba ëllëg ak jàmm. incha allah jërëjëf mbokk yi mu ngi noonu loolu lañ leen jëlee doon fii ci dëkk bu tedd bi muy Tivaouane ñi ngi ñëw nag nekk en route vers fondation Mame Faye Wade Wele seen conférence bi nga xam ne conférence internationale la ci njiital soxna Oumou Khayri Sy Asia ak soxna Serigne Mame Alpha Sy Dabakh mi nga xam ne mooy jiite yëf yi nekk kilifa ak fondation bi fa tabaarakallaahu ndax mag ñu ñoo d'accordoon dénk ko li nga xam ne moom mooy gars yi mu féetoo fa tabaarakallaahu ndax moom lañ tuddee Mame Alpha yi ma yoroo waaye nag lépp ci ndigal ak ci ñaanal ak ci toogaayu xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour ci la ñuy profité nuyu sunu mag sunu xarit sunu Serigne Alxaaji Amadou Wele bi ñu ñëwee këram la ñu wàcc muy suñu mag di moom koo xam ne itam xam na histoire bëri ci kër gi fa tabaarakallaahu di borom xam-xam bu baax moom lañ dalal ñu ngi koy nuyu di ko ziar ak mboolem waa xadara bi di leen jox seen wàccuwaay wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu